kon noo ngi tàmbalee ci sant yàlla bu baax sant sëriñ bi ñaanal sëriñ bi taxaw suñu borom yàggal ko te wéral ko sant leen bu baax a baax te gërëm leen sant gi nag bu ñu ko waxee mooy noo ko bokk day jël soit ci yéen ndax yéen ay li may faral di wax Touba Ca Kanam amul ñëppay boole rek mu tudd Touba Ca Kanam ndax doo beet kenn nekk yaay Touba Ca Kanam la cay firnde mooy xëy na Touba Ca Kanam am nañu ne ci bopp bi di ko doxal waaye daanaka doo ci xàmmee kenn tey boo doon wër kuñ Touba Ca Kanam bëgg a jàpp pour nga jàpp kenn dana jafe ndax bu dee ci ni mu tëddee sëñ Habib mooy kilifa bu mag mooy jëwriñ sëñ Abdoulaye Habib moo topp ci moom bu woowee soo loolu boo ñëwee ci ñi yor liggéey bi moom daanaka kenn amu ci solo ndax bu dee man ñii lañ ne maay président bi maay ki gën a ñàkk solo ci Touba Ca Kanam maay ki ci gën a ñàkk pouvoir noonu la Touba Ca Kanam di doxee maanaam li may faral di wax naan bant mënu nga koo yëkkati ci Touba Ca Kanam noonu la Touba Ca Kanam tëddee kon mooy ñëpp ñu fi kenn du kenn di am pouvoir ñëpp a ko bokk itam tamit mooy dëkk yi yëpp loolu jàpp naa ne umpul kenn bi mu sosoon léegi ñoom ci ñetti at yi lay doog a mat ñoo ngi dugg ñeenteeli at li fi dajeegul ci koppar boo ko doon xayma da ngay jàpp ne ci ñaari milliards lay toll lépp daanaka xaw ngaa mën a wax léegi ci ëpp dugalaat nañ ko ci biir dëkk am lu des ci compte yi yéene ji mooy dëkk bépp foofu soxla am wala dara manqué fa Touba Ca Kanam jóg taxaw def ndax sëñ Mountakha dafa waxoon ne Touba Ca Kanam jii de jàpp naa ne dana dem ba lu war dëkk bi ci nguur gi wala ci xilaaf yi Touba Ca Kanam def ko yu bëree bëri wax na ko ci loolee nag lañ jël teg ko ci kanam di ko doxe moo waxoon te ne nag Touba Ca Kanam moom ndooleen la kenn ku nekk la nga nekk mën nga caa nekk boole ci Touba Ca Kanam ndax mooy weer ñaar ci biir ci ni nga xam ne nag noonu la kuréel yu mel ne Touba Ca Kanam di doxee léeg-léeg dafay bokk ci yi leen di indil jafe-jafe mooy yaakaar du bari bi ci wékku nga xam ne ñëpp dañ ko yaakaarandoo mu war a rek loolu lépp loolu da doon jafe-jafe te noonu ko ñëpp di yaakaarandoo mu war a rek loolu ñëpp duñ duggal wala ci biir ndax bu fekkonte ne ba ñu ne bëri rek ci at mu njëkk bi am nañ li ñu bëggoon te mooy 24 milliards konoon du ngeen toog fii di am lu ngeen di jàmmal Madiyana loolu moom wóor na waxuma la 24 milliards waaye xaaj ba bu ko xaajaatee du ngeen toog fii di ko jàmmal man Madiyana man ci na naa man nag loolu la ko sabab mooy bi ñu ne bëri dox nañ ab diir sonn lool ci fexe ba nit ñi gëm Touba Ca Kanam te wax nañ dëgg ndax kenn xamul mbir mënoo jàkkaar bi ñu fexee ba ñu bari gëm ko tamit joxut ñu topp jox yi si ñoo ngi tey ci misaal bi ma lay jox misaal bi ñu àndee waa maa war a mën déparé forage ba ndox tàmbalee am ci jamono jooju di dugg ci Touba Ca Kanam bàyyi waaye bi mu seddee nit ñi dañoo seddaat nit ñi noonu la ñuy doxee dafa mel ne dañu lay xaar nga def ay réalisation ñu wanewu ci réalisation yooyu te bala ngay mën a def réalisation day fekk dañoo war a wane mu njëkk nga doog a mën a def réalisation waaye dañuy xaar nga def réalisation ñu doog a biñ fi indi oto yu bari noonu la demee woon ñu tabaxee ko biñ inauguré poste de santé noonu la demee heure biñu tàllee lamp yi noonu la demee heure boo defee dara noonu la demee te fekk ne lii tax mbir mi mën a yaatu ba àgg ci fépp mooy ñëpp mën cee jàpp li nga xam ne tamit moom la ñuy séntu ci Touba Ca Kanam te muy ñu xam ko ñun ñëpp xam nañu ñun ñëpp dëkk bi lañ def jafe-jafe yëpp xam nañ ñu jafe-jafe ndoxum taw ak ndoxum naan dem ba dikk bi courant lu bari bari ay jafe-jafe la adduna bi toll foo xam ne yu bari mën nañ ko régler yu bari da ngay xam yoon bi ngay jaar ba mën koo régler waaye man du te li koy sabab mooy dugg si gi moo manqué moo tax yéen kon bu ngeen ñëwee wax ne Madiyana yëpp bëgg ngeen koo boole sax comme bu doon benn say ngeen di mën a topp loolu jafe-jafe yi bu ngeen ko mën defal ko seen bopp bu ngeen ko mënut fas yéene ko ànd ak ko mel ne Touba Ca Kanam waaye dama lay wax ne foofu nag bul dàq maire yi wala gouvernement kay bul laaj waaye bul xaar dégg naa wax ndeysaan yi loolu bul laaj bul xaar ku ñëw baax na ku ñëwul tamit nañ ca ne loolu kon taw seex lay doon yoo xam ne dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax junñi ko léegi ci sa biir wax ci ne Madiyana bari na ay association dëgg la bari na ay association waaye dañoo tasaaroo bu ngeen fexee ba boolee ko daana doon taw feex Touba Ca Kanam tamit loolu xam na ko sax fi mu ne Touba Ca Kanam yitteem dëgg-dëgg mooy ñëpp kenn ku nekk la nga nekk ca waaye ñëpp doon ay membre Touba Ca Kanam weer bu nekk dugg ci ñaar téeméer loolu buy sotti li ñu bëgg di sotti buy sotti jàmbar yi jeex te liggéey bu rëy léegi nag dégg-dégg bi mooy fi mu ne ci ñi nga xam ne ñun moom la ñu bindoo kenn ku nekk ci ñun da ngay bëgg la gën a jege sinon boo gisee Madiyana bari ay association yu mel noonu Madiyana yëpp boo ko bëri juróom-benn waaye Madiyana boo ci jël am na quartier boo ci jël am na koñ boo ci jël am na sax kër gu mag boo xam ne danañ dajale ñoom seen kii bopp kenn ku ne dañuy wut sa kii bopp te léegi mbir kenn ku nekk wet gën a féete yor ci sa kii bopp dañ koy bëgg am ci yéene fiir ci yan ko yan boo xam ne léegi sax mën na laa yóbbu ci sax ci nga bëgg cee boole dara tam far jafe loolu man xam naa ci dara ndax
importance bi ñu koy jox danay xañ sax nga jox yeneen yitte yeneen yi loolu da ciy feeñ loolu mooy indi léeg-léeg ci saaroo bi bu bari bi nga xam ne feeñ na ci dëkk bi ci kuréel yu bëree bëri ndax dëkk bi boo ko seetlu fi ne dangay gis ne kuréel yu bëree bëri kenn ku ne yaa ngi ci sa mbokk bi def bés démb sax am na ñu doon jéem a créer benn mbooloo moo xam ne day jéem a dajale mbooloo yi ne ci dëkk bi waaye loolu tamit day ñëw doon meneen mbooloo mu dolli ko ci mbooloo yi fi nekkoon doona ci jafe-jafe waaye li am solo mooy li ngeen def te mooy waxtaan ndax bari na ci association yi ak kuréel yoo xam ne ñaari kenn ku nekk da ngay toog ci seen bopp rek di fiire sa morom wala nga di ko def guddi te luñ tasee waxtaan te bu waxtaan amul duñ mën a boole ko buñ boolewul duñ ko mën a kon noonu ngi rafetlu ñëw gi di ci am mbégte di ñaan yàlla nii ngeen ko bëggee mu demee nii ngeen ko bëggee ci seeni wet te mooy booloo doon benn lu ngeen mën def ko lu ngeen mënut ànd ci Touba Ca Kanam ba noppi nag fa séeni Touba Ca Kanam moom kenn du leen ci mën loolu noonu ciy sant di ko gërëm di ko rafetlu tey ñaan yàlla mu demee noonu di wàccee foofu kàddu yi daal xam naa li ñu bëgg a wax lépp bari na waaye loolu rek moom xanaa li nga xam dama ko fàtte woon waaw Madiyana gépp ci njaar fépp daanaka waxoon naa ne maay protocole Madiyana balaa lii di sew booba waaye tey dinaa ko jëlaat ñëpp sant nañ ci effort bi Touba Ca Kanam def ba bu dul 50% bu dul 60% itam mën naa ne 50% ci Madiyana li ngi naanal ndox bi nga xam ne Touba Ca Kanam dund ndax waaye loolu seen yéene nag moo doon Madiyana gépp naan waaye Madiyana ak ndox ak ci wooyee moom bindoo loo xam ni bu boole si tàkkee am ndox yoo xam duñ naan loolu moom leneen la loo xam ni loolu bari nañ ci xam ci bi ñu topp léegi nag kon Madiyana gépp bu ñu ngi leen jaajëfal ci loolu ci yëpp taxawaay bu am solo boobu beneen bi tam mooy jëf gi ci màggal gi foofu ci mbaar yi loolu tamit ñu baree bari ñu ngi yëkkal seen kàddu di sant ci jëf jooju nga xam Touba Ca Kanam def na ko moo tax man ni la loolu dama koy waxaat nañ ko bind ñun dana ci def suñu kem daa kattan ci sensibiliser Madiyana ci Touba Ca Kanam bu baax a baax ba léegi nag bu fekkee nag taux bi wàcc na rek kon di wax ne li président wax yóbbaale nañ ñëpp daanaka dara jël ci wàllu doole xam naa ci sëñ Balla doole yi am na solo waaye ànd moom da am solo day tax a mën na am dara arab day wax ne aljamaatu rahma mbooloo yërmande la waaye bu ñu koy waxee mbooloo mu ànd a tax te damaa gis ne lii waa Madiyana def noonu te bu ko boole bari na ci dëkk bi lool kon yoo xam ne nangami association dañ faa nekk ñii tuddee seen bopp ñii tuddee seen bopp ñii ñu ànd defar ñii ànd defar te ànd defar damaa gis ne ñun ñëpp ñoo Touba Ca Kanam ñoo bokk yéene dafa mel ni ñun ñëpp boo leen seetoon tey ay doom lañ war a doon ci Touba Ca Kanam ndax yaakaar naa ne koñ bu nekk buñ ko defaree ña fa nekk buñ ko defaroon ba mu baax rek dëkk bi lu ñuy defar dootu fi nekk kon nag ñooñu suñu fexe woon ba ànd ak Touba Ca Kanam seet yi ñuy àndee ba la ñuy dajale ñu wëlbatiku ñun ñëpp waxuma seen koñ bi dong waxuma Madiyana dong waaye ñun ñëpp ñu am gis-gisu xam ne Touba Ca Kanam ñii kat li ñuy am suñ ko yëkkatee di ko teg ci seen loxo fa mu war a dem ci dëkk bi danañu ko fa defal yaakaar naa ne loolu yëpp bu fekkonte ne maanaam ànd ngeen ci loolu koñ yëpp ànd ci association yëpp yi ci dëkk bi yëpp am gis-gis bu mel noonu doxinu Touba Ca Kanam dana fi gën a gaaw yaakaar naa ne te loolu sax maanaam mën naa doon li ñuy wax aw sas ba noppi aku doon ndax yéen ci seen bopp man ngeen a sensibiliser Madiyana di jël ay bloc comme ni ko Balla waxee tasaare ko ci seen juróom-benni Madiyana yooyu yëpp ña fa gën a am posture ci gën faa amul jote ak jot mën a jaxasoo nit ñi mën a jaay rossier ngeen jox leen ko bu ñuy jaay rossier da ngeen mën a am jën ñu ubbi ñu fi genn compte da ngeen mën weer wu nekk ñu xam ne Madiyana dugal seen mbooloo mi dugal na ci Touba Ca Kanam lu am solo loolu nag bu tee ngeen mën a am seen leneen lu ngeen di daraat loo xam ne yéene xam li ngeen soxla seen quartier te kenn mënu leen caa fekk li wolof di wax naan biir loo ko man borom def ca loo yëgu su ko defee ngeen di ca mën a def yu rey bu boobaa dana baax waaye bu boobaa yi da ngeen mën a am ci Touba Ca Kanam participation bu am solo boo xam ne bu loolay dox ngeen doxee noonu di ko wéyal tamit koo xam rek yëkkati ko tuuti rek bàyyi ko xam ne ab liggéey la boo xam ne daa war a di wéy ndax dëkk bi soxla yi muy am mën na maa wax ne du set day gën di yokk ndax àdduna moom ku ne gis na li muy dox jafe-jafe day gën di yokk toujours
dëkk bi fi mu ne Touba ba mu soxla ren tey bu déwénee la mu soxla woon dana ko soxla yeneen tegewaat ndax dëkk bee demee noonu adduna yi mooy doxe noonu ba tax na loolu day doon posture boo xam ne ku ko jël da ngay fas yéene engagé ko di ko doxee bu baax a baax waaye loolu daal yaakaar naa ne bu ngeen ko defee bu wéyee xëy na ñeneen dana te defee ko noonu ñeneen dana leen ci toppandoo te bu yaakaar naa ne bu ci dëkk bi commencé dana am solo ndax dëkk bi fi mu ne ñun ñuy wër ci dëkk bi fu ne di yaatu liggéey Touba Ca Kanam ku ne da ngay gis ñu def ay association yoo xam ne yooyu yëpp buñ ko boole woon mën naa am njëriñ waaye ñooñu rek buñ àndee def seen yëpp la ñuy def daanaka feeñ nga du mën a am solo waaw ba tax na daal loolu daal xam naa ne rafet na daal rafet na buñ fi jafee te góorgóorlu bi daal wartal mu ngi sant bu baax ci loolu daal kon sëñ bi xanaa mën ngaa tëj te yëkkati kàddu gi tëj te def ñaan yëkkati ngeen def dama ñaan gi tey xanaa bëgg laa dund ba rek nga def ñaan ah nga def ñaan sax moom da yaay def ñaan ba day rafetlu jotaay rek xam liñ ci war a dox yëpp ci yi wax nañ ko wax moo tax xam naa suñu waxaat tey dañuy baabuwaat ñu waxoon rek te leen di daanaka leen jël ñu ngi rafetlu tànk yi bu baax ñaan si ñu doon ñu